yéen ñi bëgg nag ma dugg ci détails journal bi duma ci dugg sincèrement donc ñi bëgg ma dugg ci détails yu journaux yi moom duma ci dugg éthique moo ma mayul maanaam geste gi ak kii bi moo ma mayul may wax yenn mooy mais daal jàpp leen ni lépp lu journaux yi wax moom ñu leen koy dogal entre samedi ak dimanche lépp samedi lañ ma ko dóor ci sama bopp bi moo tax fu mu toll nii moom je suis sous le choc sincèrement et très fragile. di leen wax aussi que ni yéen ñi may laaj lu tax mënoo dem tribunal j'évite là où il y a trop de monde actuellement Inch'Allah rabbi dinaa leen ci revenir bu baax a baax je vais bien nag alhamdulilah maa ngi seen message yëpp je vais tellement bien maa ngi ci jàmm dinaa si revenir Inch'Allah rabbi dinaa leen jox beaucoup plus de détails par rapport à ça donc étudiants yi yàlla na leen yàlla dimbali ñu génn ci situation bi ñu nekk ñu ngi woo aussi autorités yi ngir yàlla war a suul bu ñu xool dara di fa am loo xamante ni après day dégénérer donc bu ñu xaar dara di fa am ñu ngi ñaan ngir yàlla teel leen réagir ci xale yi teel leen réagir bara affaire yi di dégénérer ngir yàlla war a suul rek dañ leen ko ñaan parce que image yi nii dafa grave image yi nii compliqué na trop suñu rakk yi ñoo fa nekk en fait suñu rakk yi ñoo fa nekk ak suñu jarbaat yi ñoom ñoo nekk université donc ñiy aw ci côté corniche bi ak côté VDN côté UCAD bi noonu côté Fann éviter cette zone parce que dañ ko baare donc jërë ngeen jëf ci kanam tuuti rek laissez-moi ma revenir leen ci par rapport ak li procureur décédé sur le cas de Pape Cheikh ak Djiby Dramé ak Siya donc pour ñu abonné gul mën ngeen abonné comme ça bu ñu taalee live ngeen mën koo gis donc. am nañ fu mu ju toll nii bu mbir xewee nekk lu doy waar ñëpp di ci wax ñu tudd ci koo xam ni dafa bokk ci ñoom duñ ci wax wala buñ dee ba ci wax duñ ci sori wala sax duñ ci wax lu leer te ku ciy wax te lañ ci wax doon lu doy waar it ñoom duñ la dimbali duñ taataan say wax eggale ko fu mu mënul yegg. te mbir mi xew Pape Cheikh Diallo bokkoon ci ñoom ñenn ci ñoom jàppee ko xarit moom Pape maam ay xarit ci ñoom tax na ba mbir mii ne nañu noonu lañ ci doxee te lii loolu la ma jox ñu déglu. une sourdine donc une sourdite affaire la rek daal di dippee lu ni mel lu toll ci juróom benn ci ay ponk yoo xamante ni mu mel ni nag libération di kat na ci bu baax a baax ak yenn ci ay leeral yoo xamante ni daal na ci am ginnaaw libération ñu xool beneen yéen i kaay. xam ngeen ni kii bëggul bëggul xuus ci li xew bëggu ci dugg léegi ñu déglu tamit RFM mu mun a Faye dem na ba ñëw Ousmane Sonko dem na ba ñëw yéenekaay yu ci bari xëy ñëwaat ci ñoom ñaari kilifa yooyu ku ci nekk ci ñoom fa nga demoon ak la fa xew ñu dem ci Soleil national tournée économique bi président national doon amal ca Tambacounda ak ca Kédougou yéenekaay bi ne nañu démb la ko tëj journal bi xëy di ñu wax ay chantier yu bari yu mu fa lancé ngir soppi bu baax xar kanamu diiwaan ba lu ci mel ni ab ICE bu ñu fa war a samp li nag ay moom it dafa mel ni bëggu sori ci li xew bëggu ci xuus léegi lii lan lañ ci war a jàngee ak yan laaj lañu war a samp ci lu ni mel te xaar leen ci ñoom ñu tontu ñu si liñ ci war a jànge mooy ñu am na ay émission yoo xam ni nee nañu lan su jublu mooy yee Sénégalais ak weer ay yenn ñaawteef yoo xam ne mu ngi xew moo ko tax a jóg te yooyu ñu ciy topp nit ñi ba ci seen biir kër yi ba ci seen biir néegi ba ci seen ron lal yi di génn yu doy waar ci penc mi lépp ngir nee nañu dañuy feeñal ay mbir yoo xam ne yu ñaaw la waa penc mi war kaa xam ngir moytu ngir tamit ñett njaboot gi muy émission yu ñëpp a xam waaye tamit dafa am ay mbir yoo xam ni dafay xew ñeel leen ñu tudd leen ca duñ ci bëgg xóotal duñ ci wax bu baax ñu wote sutura maanaam bu dee kaneen moom sawar nañ ci waaye bu dee lu bokk ci ñoom moom duñ ci wax lii nag ba kañ mënoon ngeen tëdd nday ji seex rek lu xew ak ci ko mënti xew mu bokk ci yéen jigéen a sori na lu mu ci mënti doon ngeen wax ci askanu Sénégal waaye ñun askanu Sénégal war nañu bàyyi xel bu baax a baax ndax am na ñoo xam ne ñoom ñu ubbi seen bopp seen gémmiñ wax loo xam ne ñoom la ñeel maanaam seen privé la ñu teg ko ci ñoom ngir àdduna dégg ko dara jëru ko si àdduna lii war nañoo yéey. jot na tiit jot na ndax groupe bii ñu jàpp di tudd ci ñoom doomu jàngoro boobu xamoo ñan ak nañ lañ ko wàll te loolu pour mu wàll la surtout suñu réew mi nga xam ni dagg ay week ñi yor keleng-keleng yooyu di xoos ay week mën nga dagg nit
dagg nit fekk kooku parce que doo xam loo xam ne comme xaalis la rek day tourner parce que ñii ci réew mi la nekkoon te doo xam ne lañ leen séqal te comme tubaab boobu ñu jàpp yàgg na fay ñëw jox ay nit xaalis ñuy tëdd ay xale yu ndaw yàq seen àdduna ndax xaalis ñooñu bu ñu xam ñan lañuy séqal ndax doomu jàngoro mën na nekk ci oto doo ko teel a xam lii état daf ci gën a war a jóg. 12 yi nga xam ne jàppoon nañ leen fa la nga xam ne mooy gendarmerie Kër Massar jàppoon nañ leen fi nga xam mooy gendarmerie Kër Massar 12 yooyu yëpp tey yóbbu nañ leen ca tribunal bu grande instance bu Guédiawaye yóbbu nañ leen ci tribunal grande instance bu Guédiawaye depuis ce matin ñu ngi foofu noonu ci tribunal bi ba moment bii may wax ak yéen ñu ngi ci tribunal bi di jàkkaarloo ak le juge d'instruction waaw ñu ngi ci tribunal bi jàkkaarloo ak le juge d'instruction waaw ñu ngi ci jàkkaarloo ak le juge d'instruction kii mooy Doudou Lamine Dieng ki ma taf nii mooy Doudou Lamine Dieng bi ngeen di dégg mooy le banquier bi ngeen doon dégg Doudou Lamine Dieng moom moo nekk nii moom laa teg fii ci kaw moo nekk nii ngeen di gis kii mooy Doudou Lamine Dieng waaye xam nga li ci garaaw nag gars yi mooy lan Pape Cheikh Diallo moo ngi ca tribunal ba mu ngi ca tribunalu Guédiawaye ku ko bëgg a gis moom da ngay dem foofu nga jéem a fexe am accès ca bureau juge ba boo amee accès ca bureau juge ba di nga ko gis parce que oto yi leen fa indi oto yi dañ leen a dugal ba ci biir parce que tribunal ni ñu ko liggéeyee oto bi mën naa dugg reculer ba sës ca kii ba porte kii bi nga xam dañuy ubbi rek ñu génn ku mu fekkul woon ci biir tribunal bi foofu ci couloir yi doo ko gis parce que même les journalistes yi nga xam ne yëpp depuis ce matin ñu ngi ci buntu tribunal bi di ko xaar oto yi rek lañ gis muy romb parce que oto yëpp ay vitre tintin lay doon doo leen sax mën a gis ak yooyu noonu ba keroog ñuy accéder ci li nga xam mooy le bureau du juge waaw waaw mais yow boo bëggee tey nga tey yow kenn terewul laa tey di yow kenn terewul nga tey di mais am nañ droit nag li nga xamante ni tey moo ruuse ci yenn enquêtes yi ruus ci journaux yi loolu nag kenn ku ci nekk am nga droit nga partager ko parce que loolu sénégalais yëpp jot nañ ci comme ni nga xamante ni yow noonu nga jotee ci liste bi ba xam ne jàpp nañ Doudou mii mu bokk ca jàpp nañ Pape Cheikh Diallo mu bokk ca jàpp nañ Djibi Dramé mu bokk ca mooy li may wax rek xam nga li may wax naan ñi bokk ci ñi dafa am ñoo xam dañoo bokk ci lobby bi am ñoo xamante ni émotion moo leen di yóbbu ay non bëgg dama koo bëgg ay non nangam dëgg la kenn ku ci nekk da ngay am kersa ci li xew da nga ci am gàcce kenn ku ci nekk da ngay am gàcce ci li xew ñu ci bëri ci Sénégalais yi dañuy am gàcce ci li xew ndax buñ sañoon moom wax dëgg yàlla ñenn ñi duñ leen ci dégg mais nag loolu moo am qu'on l'accepte nañu ko accepté loolu moo am quoi nit da ngay accepté ni lii moo am nga accepté ko xam ne lii am na quoi am na nga accepté ko boo bëggee noppalu parce que nag dafa am lu ñuy tuddee personnage ak personnalité dafa am lu ñuy tuddee personnage yu nit ki nga xam mais xamoo sa personnalité yow personnage yu nit ki ci nga ko topp personnage bi mooy maanaam li mu lay jaay ci écran yi li nga koy gis mu koy wone ci image am loolu mooy personnage mais personnalité am mooy li muy dund en privé loolu yow xamoo ko te nag xamoo lu ma ci jaaxal bu ñu tuddee benn sëriñu daara ni dafa yàkkataan ay ndongo daaraam ñu néew daanaka ku nekkul ci daara doo taxaw di ci wax di ci défendre wala dara Sénégalais yëpp dañuy mànkoo waaw sëriñu daara yi baaxuñu bàyyi leen seen doom yi ngeen di yóbbu ci daara yi di dénigrer daara yi wax ci lu leen neex ñu wax ko ci yàq ay bal sëriñu daara yi kenn du jéem a am njort bu rafet mais bu nekkee yenn caaxaankat yeeg yooyu nga gis ñenn ñi commencé génn jaay saytaane ak fumiste
waaw non est-ce que moom la est-ce que am na ñu fi taxawoon di wax naan non non du moom turam ki ñu jàpp dafa bokk ak moom tur ana ngeen am ñu osé def ci vidéo am ay charlatan yu génn di ci wax di défendre di wax ni non non ki ñu jàpp dañoo bokk tur mais du moom sañ na noo waxaat loolu tey ji ñooñu nañ dem ci kanamu gendarme yi ni leen non non ki ngeen jàpp du Pape Cheikh Diallo bi ñu xam beneen Pape Cheikh Diallo la. yéen accepté ngeen ni mën ngeen a accepté ni ki nga xamante ni moom moo di Djiby Dramé ngeen accepté ni moom la du beneen Djiby Dramé Doudou Lamine Dieng mii di banquier bi accepté ngeen ni moom la du beneen Doudou Lamine Dieng accepté ngeen ni Mamadou Gningue moom la accepté ngeen ni Pape Salif moom la du keneen accepté ngeen keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak ñi war a ñëwaat mais kenn nit daal ngeen bëgg a génn rek ni moom doo leen ko accepté. kenn ngeen bëgg a génn ni doo leen ko accepté pour la lu tax doo leen ko accepté te ngeen mën a accepté ñeneen ñi lu tax doo leen jooyal ñeneen ñi lu tax doo leen kaasal ñeneen ñi lu tax doo leen jiima weddil ñeneen ñi ñoom la quoi mais kenn ki moom du moom donc il faut arrêter faut ngeen arrêter seen manipulation yi ngeen di jiima def ay ñëw naan non est-ce que duñu teey est-ce que duñu xaar est-ce que nangam est-ce que non il faut arrêter